ginnaaw bi ma jàngatee réussiru nit ñu bari ci wàllu xaalis damaa gis ni ñëpp ñi nga xam ne ci pauvreté lañ jóge dem ba nekk riche utiliser nañ principe bii moo xam bàyyi nañ ci xel wala bàyyiwuñ ci xel waaye utiliser nañ ko pour nekk riche ak garder seen richesse boobu. ñàkk respecté principe bii tamit mooy waral nit ki di jàng lu mat 18 ans liggéey 35 ans waaye du tax mu mën a génn ci pauvreté. réere principe bi dalay def benn consommateur bu pauvre maanaam nit koo xam ne dangay consommer ngir def ñeneen ñi ay riche yow ngay gën a pauvre. ndax bëgg ngaa changer sa avenir am liberté financière ndax bëgg ngaa nekk riche un jour xamal ne loolu lu mën a nekk la moo xam ak koo mën a doon ak loo mën a am te laajul benn compétence wala njàng mu sori wala ngay dem ci sëriñ pour mu ñaanal la yow rek mën nga koo defal sa bopp. ñoo ngi ci suñ 3e vidéo ci livre bi ñuy wax La chèvre de ma mère ki ko bind tudd Ricardo Cagnama bu dee seetaanagoo épisode yi jàll dinañ la defal lien bi ci description vidéo bii. gars yi dal leen ak jàmm ci scène bi ñuy ñaan suñu nuyoo fekk leen ci jàmm. ci chapitre bii Ricardo day wax ci nan ngay tabaxee sa capital ak nan nga koy defee mu yokku. ci chapitre bii dañuy commencer premier pas pour jëm ci richesse. fii di nga comprendre li nga war a xam ak li nga war a def pour réaliser sa rêve bu nekk riche. xamal ni nit ku nekk mën ngaa nekk riche. moo xam ak at yoo mën di am. ak fu sa jàng mën a toll. ak situation boo mën a nekk. Ricardo day wax ni man bëgg-bëgg rek laa amoon pour àgg ci liberté financière. oo ma woon capital bu ma commencé. amul woon it kenn ku may dimbali. waaye damaa trouvé benn secret. képp koo gis ma commencé à zéro ba nekk riche secret boobu la xam. principe boo xam ni moo lay jëlee ci coono pauvreté ubbil lay yoon royal pour nga nekk riche. nee na li may wax nii nag nekkul loo xam ni luñ ma wax la. waaye dafa doon loo xam ne dama koo dund en réalité. principe boobu moo fekk xale bu ndaw pauvre mu def ko entrepreneur bu mag. sans kenn di ko dimbali wala muy am ay bor mbaa ay crédit. ñàkk respecté principe bii tamit mooy waral nit ki di jàng lu mat 18 ans. liggéey 35 ans waaye du tax mu mën a génn ci pauvreté. réere principe bi dalay def benn consommateur bu pauvre maanaam nit koo xam ne dangay consommer ngir def ñeneen ñi ay riche yow ngay gën a pauvre. moo tax ci Afrique dangay gis nit ñoo xam ne dañuy jàngee ci école yi gën a kawe moo xam ci réew mi wala ci bitim réew. waaye à la fin dañuy mujj doon employé nit koo xam ne jàngam soriwul. mais am na principe boobu ci culture am. premier pas pour àgg ci richesse mooy économiser wala épargner denc. ñaar yi rek moo mën a am. benn nga garder sa alal fexe mu yokk wala nga dépenser ko. loolu mooy différence ñi nekk pauvre ak ñi nekk riche. somme bi ngay am amu ci solo. nee na sama parcours jëm ci richesse mi ngi commencé bi ma commencé adopter principe bii. mooy ak lu mën a xew dencal lenn ci lépp looy am ak lu mu tuuti tuuti. ginnaaw bi ma jàngatee réussiru nit ñu bari ci wàllu xaalis damaa gis ni ñëpp ñi nga xam ne ci pauvreté lañ jóge dem ba nekk riche utiliser nañ principe bii. moo xam bàyyi nañ ci xel wala bàyyiwuñ ci xel waaye utiliser nañ ko pour nekk riche ak garder seen richesse boobu. Benjamin Franklin daf doon wax ni kii wut alal lépp lu mu mën da teg ko ci yoon di denc lépp lu mu am ba mu des dépense yi mënul ñàkk kooku du musa échec ci nekk riche. George Clason ci téere bi mu tuddee l'homme le plus riche de Babylone daf ciy nettali histoire benn waay bu tudd Arcade pauvre la woon bu bëggoon a nekk riche. benn bés mu laaj benn riche ni ko nan laa mën a def pour nekk riche comme yow. waa ji ni ko boo dencee lenn ci li ngay am lu mu néew 10% di nga nekk riche. bi mu ko waxee loolu Arcade yaakaaram dafa tas ndax pour moom lu garaaw la koy wax. loolu dafa simple woon trop ci moom. ginnaaw sikki sàkka ak hésité Arcade jël décision appliqué ko. Arcade moomu moo mujjee nekk képp xaalis ci jamonoom. loolu leeral nañ ci lu bari bi ñuy résumé l'homme le plus riche de Babylone. léeg-léeg bu ma nit ñiy laaj secret bi tax ma nekk riche lii laa leen di tontu. gis naa yoon bi jëm ci richesse ginnaaw bi ma jëlee décision denc lenn ci lépp lu ma mën di am. te yéen it mën ngeen a def loolu pour nekk riche. ñu bari nekk nañ riche ci jamono bii ngir appliquer principe bii. kon li gën mooy nga essayer ko yowit comme dox na ak ay junniy nit war naa mën a dox ak yow. bu ñuy wax denc nag dañ ciy jublu denc ngir tabax capital. denc ngir tabax capital mooy nga garder lenn ci sa alal ngir mu indil la bés alal ju gën a bari. mën naa nekk somme bu bari comme mën naa nekk somme bu ndaw. waxuñu nag denc rek pour dépenser waat ko ëllëg. comme pour jënd ay cadeau wala oto. parce que loolu du nekk lu dul dépense buy ñëwaat. misaal booy am 100 000 francs li nga war a def mooy denc 10 000 francs lu mu ndaw. ci beneen côté bu fekkee da ngaa jënd téléphone buy jar 100 000 francs kon dépassé nga lépp dencoo dara. bu fekkee da ngaa denc 10 000 francs nag pour faj ci beneen soxla ëllëg jàppal ni kon dépassé nga lépp. saa boo déggatee ñu wax denc wala économiser xamal ni liñ ci jublu mooy denc ngir yokk sa capital pour investir. xaalis boobu ngay denc nag waroo koo utiliser ci leneen moo xam ak lu mu mën a doon. moo xam ak nu situation bi demee ak nu pression bi mën a toll. waaye problème bi mooy ndax denc noonu la yombee déedéet. boo koy xool ci sa xel day nuru lu yomb lool ci tur wi. waaye en pratique principe bu raar la bu naqaree appliqué. ay nit ñu néew ñoo koy pratiquer ci àdduna bi yépp.
80% ci ñi dund ci àdduna bi yépp ay pauvre lañ pauvre yoo xam ne dañuy dépenser lépp lu ñu am wala sax lu ëpp li ñuy am bu dee riche yi nag moom dañuy gën a nekk riche ndax seeni habitude ñoom ñooy ñuy dépenser lu gën a néew li ñuy am. Ricardo nee na bi ma commencé appliquer principe bu denc ci laa commencé di am problème yoo xam ni mënuma ko woon sax imaginer dafa metti woon trop sax surtout ci commencement bi li ma doon motiver nag mooy sama yaay def na ko réussir boobu rek laa tegoon sama bët ma doon wax ci sama xel ni yombul woon mu continuer téye bëyam ak soxla yi mu doon am yépp looloo tax nag ma décider roy ci moom. Imagineel situation de vie bi mu nekkoon moo doon def suñu dépense yépp lu ñuy lekk lu ñuy sol ba di fay suñu jàng loolu lépp terewul mu appliquer principe bii damay garder aw bëyam bañ ko jaay bañ ko lekk lu metti la woon ci moom mu ñu doon gis léeg-léeg ñuy xiif duñu am lu ñu lekk suñuy yére di tilim duñu am sax saabu buñ ko fóotee ci loolu laa comprendre ni problème yi ñuy jànkonteel tey moo gën a oyof problème yi mu doon jànkonteel moom te loolu lépp terewul mu téye aw bëyam kon lan moo tax ñun mënuñoo téye lenn ci xaalis bi ñuy am lan moo tax ma war a utiliser principe boobu bi ma xamee ni garder lenn ci sa alal principe la bu ñu war a appliquer pour nekk riche dama ci doon douter ndax loolu ci man dafa yomb trop pour nekk riche logiqueul woon ci man ma nekk riche ci revenu bu ndaw bi ma doon am dama jàppoon ni du dëgg ba bëgguma ko woon sax essayer benn bis laa toog xalaat ma ni man pauvre laa te awma dara lu may perte ci essayer principe bii même bu réussirul au moins jéem naa waaye su ma ko réussir nag day wane ni mën na maa nekk riche xam ni mën na maa nekk riche ci principe bu ndaw boobu loolu motivé na ma bu baax ba tax ma appliquer ko te bi ma ko appliquer dox na ak man tey ku nekk gis na changement bi mu am ci sama dund dama lay conseiller yow it nga def ni man décider garder lenn ci say revenu boo ko defee di nga gis ni miracle lay doon di nga am loo xam ni mosoo woon foog ni mën nga koo am boo ko deful nag malgré say julleeg say wérde da ngay continuer di nekk pauvre ku nekk nag mën ngaa utiliser principe bii ndax borom téere bi mu koy commencé $15 la doon am par weer bien sûr que nag lekk ak naan bokku ci ndax ci église la nekkoon waaye loolu tamit du lay tey man ak yow bu ñu xoolee liy jaar ci suñu loxo ci xaalis bu ci lekk ak naan bokkul dina ëpp fuuf $15 équivalent su 9000 francs yu manqué kon ku nekk ci ñun bu amee yitte ju mat au moins mën naa denc ci 10% ci li muy am bu fekkee da ngaa bëgg a am avenir bu baax ci wàllu xaalis bul xaar suba pour commencer tey décider garder lenn ci sa xaalis defal premier pas bi ak ngëm-ngëm yàlla dina mottali li ci des pour dimbali la ci loolu nag ay stratégie ngi nii yoo mën a teg 4 stratégie ngi nii pour nga sakkanal sa xaalis mën a denc lu gën a bari 4 stratégie yi la borom téere bi def pour génn ci première bi mooy nga bind say dépenses foofu da ngay bind dépenses yépp yi nga xam ni mën naa ñàkk comme dem ay fête ay resto crédit bu bari yu mel noonu ñaareel bi mooy jëlal décision wàññi say dépenses borom téere bi dafa jëloon décision wàññi ay génnam te bu daan génn sax day dox boole ci yokku temps bi mu daan lire ay livres yi wax ci réussir nee na loolu investissement la boo xam ne jariñ na ko lool ñetteel bi mooy moytu bépp nit ak bépp programme boo xam ne da lay pousser ci dépenser moytul képp koo xam ne da lay pousser ci dépense yu yenuwul maanaa quatrième bi mooy saxal ci continuer di garder 10% ci say revenu borom téere bi day wax ni ginnaaw bi ma defee am xaalis mu nekk sama objectif principal booba la ma leeroon ne damaa war a denc lenn ci lépp lu ma mën di am pour réaliser loolu nee na ci commencement bi 2 mois yu njëkk yi metti woon na trop àggoon na ci sama xarit sax mënuñu ma woon comprendre nee na damaa pertoon sax sama taar ndax amatuma woon ay moyens pour toppatoo sama bopp waaye xamoon naa ni looloy prix bi ma war a fay pour génn ci pauvreté am liberté financière discipline boobu nag daf ma pousser ci mu dem ba nekk habitude ci man nekkoon lu yomb dem ba mujj nekk mode de vie ci man comportement boobu dem ba nekk point fort bi gën a rëy ci man en tant que entrepreneur moo xam ak ne soxla yi mën a toll ak nu pression bi mën a toll du ma dépasser lépp li may gagné chaque jour damay garder lenn ci li may am tegeeku nële xaalis bi dama koy méngale ak sama bëyu yaay wi saa bu ma amee bëgg-bëggu dépenser damay dégg baat bu may wax ni gardeel sa bëy un jour dina ñëw mu génne la ci pauvreté yow tamit bàyyil xel loolu booy denc lenn ci li ngay am tey yaa ngi daw pauvreté suba lii képp ku ko comprendre appliquer ko à temps di nga nekk riche xam naa marié yaa ngi wax ci seen xel ni lii célibataire yi rek a ko man waaye mbir mi demeewul noonu muy célibataire di marié ku nekk mën naa denc li muy laaj rek mooy fexe ba convaincre ki nga nekkal wax ko li nga bëgg ak fi nga jëm Ricardo bi muy nekk pauvre am 28 ans la am jabar mook jabaram dañoo dogu woon ci wàññi seen dépense pour mën a denc xaalis au lieu ñu doon jéem a jënd kër wala ñuy loué ji fu luxe fuñ dëkk dañoo jël décision dajale lañ am lépp investir ko ci benn boutique chaque guddi ñu daan denc lenn ci seeni revenu yàggul dara ñu commencé am somme bu bari loolu poussé leen ci ñu gën a continuer
fi mu leen yóbbu mooy Ricardo nee na bi muy bind livre bii fii mu toll tey mu ngi ci benn hôtel 5 étoiles mook famille yépp pour passer weekend te avant ñaari tubay la amoon bu fóotee bii sol bii. loolu mooy li ñuy wax ni coono boo gis bànneex a ciy topp. fii day poser question ndax économiser pour tabax sa capital défi la boo war a relever. dañoo nekk ci société boo xam ne dalay motiver ci consommation. moo tax garder leen ci sa xaalis défi bu rëy lay doon. chaque instant am nga lay pour dépenser. di nga gis loo war a dépenser au lieu ngay denc. seetlul sa xarit yi saa bu seen salaire yokkoo. dañuy jënd ay yére yu cher wala ñu tuxu fi ñu dëkkoon wut fu gën a luxe. wala ñuy def ay fête yu leen di coûter cher. looloo tax looy gën di am lu gën a bari di dépenser lu gën a bari. en général nag liy waral dépense yooyu yépp mooy bëgg a wan nit ñi ne am nga xaalis. wane ni riche nga avant nga koy doon en réalité mooy li gën a bon ci pauvre yi. amul benn riche booy gis muy dépenser lépp lu mu am pour impressionner ñeneen ñi. man ngaa denc xaalis malgré revenu bu ndaw bi ngay am. bu fekkee da ngaa bëgg a nekk riche carrément faaw nga am habitude garder lenn ci say revenu. yàlla du la def riche bu fekkee da ngay yàq lépp lu dugg ci sa loxo. ñu bari ci ñun dañuy wax mënumaa denc xaalis ndax dama bari soxla. su ma doon am xaalis bu gën a bari dinaa mën a denc. amul dara nag lu gën a foo wax jooju. bu fekkee mënoo denc lu ndaw li ngay am tey. denc day gën a jafe ci yow même booy am lu bari. en réalité lu revenu yi di gën di bari dépense di gën di bari. te nit ki day gën di am habitude dépenser. boo changé wul programmation bu bon boobu nga am ci sa xel. ak lu say revenu gën di bari da ngay gën di nekk ci ay jafe-jafe. da ngay continuer fu nekk nga leb fa xaalis pour faj soxla yi teew sacrifier sa avenir. da ngay continuer di gën a am ay bor ba pare di yaakaar ne di nga mës a nekk riche ci yoon boobu. en réalité mbir yooyu day tax nga gën a ñàkk. économiser mën na la sax dimbali bu sa liggéey esegee. Ricardo nee na man entrepreneur laa boo xam ne damay jëflanteeg yeneen entrepreneur yi. waaye chaque instant bu may waxtaan ak ñoom damay gis ni dañuy stressé. malgré am nañ xaalis bu bari ak ay bien. waaye amuñu li ëpp solo muy paix intérieure. maanaam seen xel dalul amuñu jàmm. man nag contraire ak ñoom fu ma toll damay am xel mu dal. dañu ma daan laaj lan mooy sama secret ba tax ma am xaalis bu bari ci diir bu gàtt. secret bi nag mooy nga am solde positif ci banque bi. oo ma woon ay crédit wala ay bor. te ñoom dañoo amoon ay bor yu rëy ci banque yi. doon dund ak nag pression bi leen banque yi doon teg. looloo tax mënuñu woon am jàmm ak xel mu dal. en réalité amuñu woon habitude denc fexe dund ci li ñuy am au début. bu ñu musaana am alal ju bari dañ daan def erreur bu rëy bi ñu bari di def. dañuy bëgg a profitoo dund noos au lieu ñuy am discipline bu jaar yoon. njuumte bu rëy la ngay yàq sa xaalis pour topp sa bànneexu bakkan. feeg yaa ngi def loolu nag da ngay gën di pauvre di gën a nekk ci ay problème. Ricardo nee na banque yi dañ ma daan woo pour lebal ma xaalis bu bari waaye damaa mës di bañ proposition yooyu. damaa mës a préféré liggéey ak sama stratégie bopp ci wàllu xaalis. sama stratégie nag moo mës a nekk denc lenn ci li may gagné investiraat ko. stratégie yooyu nag dafa am avantage yu bari. day tax nga réaliste day tax nga am discipline. économiser nag boo nekkee pauvre da nga ko war a def boo nekkee riche da nga ko war a def. ñu bari dañoo jàpp ni boo commencé di am xaalis bu bari rek waratoo économiser. waaye li nga xamul mooy looy gën di am xaalis bu bari war a économiser xaalis bu gën a bari. nekkul pour maintenir sa situation kese waaye pour gën a avancer. Ricardo nee na man ak sama jabar noonu la ñuy doxee. li ñu njëkk a def bi ñu commencé am xaalis mooy séparer suñu vie personnelle ak suñu vie professionnelle. malgré ñoom moom société bi ñu doon liggéeyee waaye terewul kenn ku nekk ci ñun dafa amoon salaire comme employé yépp. ci salaire yooyu lañ doon sukkandiku pour faj suñuy soxla personnel. chef d'entreprise yu bari nag contraire bi lañuy def. benn kees lañuy am pour seen liggéey seen soxla seen famille. bu fekkee noonu ngay doxee mën na doon danger bu rëy ci sa avenir financier. Ricardo nee na man maa moom société bi waaye ëpp ma ci woon salaire. xam naa dina la jaaxal nan la ab employé di ëppee salaire patron. waaye nag lu yomba leeral la. parce que ñun dañuy fay ku nekk ni sa liggéey tollu. man côté administratif laa nekkoon. te li ëpp ci liggéey bi ci directeur technique bi la basé woon. looloo tax mu ëppoon ma salaire. sama jabarit doon fayeeku $2000. ci salaire yooyu lañu doon sukkandiku pour régler suñuy dépenses yépp. ba pare doon ci denc 10% pour investiraat ko. nee na dañoo farlu woon lool ci différence suñ poche ak poche société bi te muy lu mënul ñàkk. keesu entreprise warul nekk pour faj ay soxla. ci Afrique nag da ngay jàpp ni xaalis société bi sa xaalis la. mën nga cee def lu la neex saa bu la neexee. te loolu njuumte la boo xam ni boo koy def mën na laa yóbbu ci pauvreté ak coono. Ricardo nee na benn bés dafa am nit ku ma xam mu di ma leb $1000 pour benn soxlaam bu urgent. ma ni ko désolé waaye loolu du mën a nekk. mu ni ma mënoon ngaa jël ci sa keesu entreprise bi lebal ma. fekk na booba moom mi ngi liggéey ci benn entreprise. ma ni ko sama entreprise comme entreprise bi ngay liggéeyee la. seen entreprise yow mënulaa lebal som boobu malgré fa ngay liggéeyee.
kon nan nga mën a yaakaaree man ma def loolu pour yow. En général entrepreneur yu bari dañuy tàbbi ci genre fiir yooyu. seen mbokk yi nekk ay employé dañuy ñëw di leen leb xaalis loo xam ne société bi ñuy liggéeyee ñoom mënu leen koo defal. bu fekkee bëgg ngaa réussir ci sa liggéey bul tàbb ci kàmb googu. fexeel ba éloigner say sentiment ci sa liggéey. borom téere bi day wax ni malgré chef d'entreprise la waaye duma jël 1 franc ci keesu entreprise bi. waaye duma jël 1 franc ci keesu entreprise bi pour régler ay problème personnel. xaalisu entreprise dafa war a nekk pour réaliser rêve entreprise bi. ñàkk def loolu nag mooy waral entreprise yu bari di dem fayit. boo bëggee sori pauvreté li nga war a njëkk a def mooy xool nan ngay garder sa alal. boo dul denc bul musa yaakaar nekk riche. tey ñu bari dañuy wër xaalis pour commencer liggéey. misaal dañ lay wax bu ma amoon $5000 mën naa cee commencer business sangam am ci xaalis. malheureusement xamuñu dara ci économie bi nga xam ne ci lañ war a jaar pour tabax capital. au lieu ñuy toog di xaar ku leen dimbali jox leen départ pour ñu commencer. boo amee xaalis te amoo intelligence chaque instant mën ngaa ñàkk xaalis boobu. Ricardo nee na sama benn xarit liggéey bi ma doon liggéey daf ko impressionné woon. mu bëggoon dugg ci entrepreneuriat. ma xamaloon ko ni li ëpp solo mooy formation. ma proposé woon ko former ko 2 ans jox ko $6500 pour mu commencer. mu d'accord bi ñu dawalee 3 mois mu ni day dagg formation bi. parce que xam na lépp lu mu soxla woon pour commencer boppam. ma jox ko somme boobu avant muy am 1 semaine lañ ko arnaqué mu perte lépp. en réalité li ko dal mooy dal ñu bari. dañuy def bépp effort bu ñu man pour wut xaalis bàyyi formé wu. gars yi à part de formation ñoo ngi liggéey ci benn formation Alibaba. ñoo ngi ciy liggéey ak ay partenaires yu mag. dañu lay former accompagner la ba nga mën a demal sa bopp. bu ko defee li dal waa ji Ricardo di nettali du la dal. di nga xam fan ngay dugal sa xaalis te kenn du la arnaqué. boo bëggee réserver sa place mën nga ñu def signe ci suñ numéro bii. incha allah dina disponible fii ak fan yu néew. Ricardo nee na expérience bi ma am ci histoire boobu ak ci sama famille tax na ma xam ni. yoon bi gën ci dimbali ñeneen ñi pour ñu réussir mooy jàngal leen former leen. au lieu ma leen di jox xaalis. ndax boo leen ko joxee balaa yàgg ñu perte ko. nee na looloo tax may organiser ay conférence di def ay coaching pour yokk compétence su nit ñi ci wàllu xaalis. surtout nag lu jëm ci épargne. stratégie boobu nag def na effet bu baax tax na ñu bari avancé ci seen dund. nee na lii mooy sama gis-gis ci wàllu économie wala boog garder sama bëyu yaay. ndax bëgg ngaa changer sa avenir am liberté financière. ndax bëgg ngaa nekk riche un jour. xamal ni loolu lu mën a nekk la moo xam ak koo mën a doon ak loo mën a am. te laajul benn compétence wala njàng mu sori. wala ngay dem ci sëriñ pour mu ñaanal la yow rek mën nga koo defal sa bopp. lépp li muy laaj mooy nga am habitude denc au moins 10% ci lépp looy am balaa ngay dépasser dara. natal sa alal par rapport ak bëy ndax nga xam dayo bi pour mën a jël décision bu baax. bu fekkee bëy amul importance ci yow natal sa xaalis ci heure yi nga liggéey pour am ko. misaal booy am 300 000 par weer. xamal ni boo dépassé 10 000 francs ci dem soirée wala jënd yére bu bees wala yu mel noonu. dépassé nga journée de travail bu mat sëkk. ndax pare nga pour dépasser journée de travail bu mat sëkk ndax bànneex bu matul 30 minutes. am nga sa liberté yaay xool ba xam jaral na la ko wala déet. sa xaalis la waaye xalaatal sa liggéey sa avenir ak sa aveniru famille. nee na bu fekkee da ngaa choisir def ni ma def nag bàyyi say bëgg-bëgg yu teew dajale sa xaalis. di nga am opportunité wu nekk riche bànneexu comme ni nga ko bëggee en l'avenir. man tey am naa opportunité wu tukki fu ma neex ci àdduna bi. seetaani ay match championnat fu ma neex. war oto yi gën a cher mettre sama famille dans les très bonnes conditions. te loolu li ko waral mooy sacrifice yu ndaw yi ma defoon ci at yu néew. boo xoolee njariñ yi mën a jóge ci épargne en l'avenir. di nga am njàmbaaruk def effort. bari na looy perte ci sa àdduna li la koy yóbbee mooy bëgg bànneex bu teew. bàyyil xel ni sa dund dëggantaan ëllëg la. démb weesu nata tey mi ngi weesu. ay mbir a ngi nii yoo war a def pour avancer. bindal sa dépense yépp jour bi semaine bi weer wi. nga dajale somme bi yépp bu année bi jeexee. bu boobaa di nga xam ñaata nga dépensé ci at mi. beneen bi mooy dencal 10% au moins ci lépp looy am. te bul dépenser xaalis boobu mukk moo xam ak soxla boo mën a am. booleel loolu ngay denc chaque fin de mois ak fin d'année. beneen bi mooy bàyyil xel baat yi. réussir comme garab la ci benn pepp lay commencer. première xaalis bi ngay denc mooy jiw gi garabu richesse di jóge. mooy liñ doon wax ni dex goo gis ay toqi ndox ko formé. richesse tamit noonu la. richesse boo gis ci épargne yu ndaw la jóge dajaloo avec le temps. beneen bi mooy wut xaalis day jàll waaye dépense day continuer. même boo deeyee sax dañuy dépenser pour rob la. gars yi tey fii la ñuy yem ak yéen ci vidéo bi. ñoo ngi gis seeni message ngeen ñuy laaj résumé complet yi ñu dugaloon ci scène bi. loolu tamit faaw ñu indi ci ay leeral. di leen wax ni waa YouTube ñoo ko supprimer ci scène bi waaye du ci ñun. parce que dafa am ñu ko doon signaler pour droit d'auteur. d'ailleurs scène bi am na 2 avertissements ci vidéo yooyu.
buñ amaatee benn avertissement dañuy supprimer chaîne bi définitivement. moo tax ñu ngi leen di wax ngeen abonné ci suñu deuxième chaîne bi pour buñ supprimer bii ñu mën a continuer liggéey bi foofu. mooy premier lien ci description vidéo bii. résumé complet yi nag mi ngi continuer di disponible ci canal Telegram bi format audio. xam naa yeneen livre yi ñuy defaat foofu la ñuy dugal résumé complet yi. ku ci duggagul mën nga ñu def signe ci suñ numéro bii. ñu leen di fàttali ngeen abonné ci chaîne bi te aimé vidéo bi. te boo yaakaaree ne li ñuy def am na njariñ nga partagé ko képp koo yaakaar ni mën na koo jariñ.